ba tey direct Tanger donc comme ni ma leen ko waxee woon lépp dafay bokk ci li nga xamante ni moom mooy CAN bi tey nag dañu def reportage ci beneen volet ndaxte nag ku wax fu nit ñi daje di nga wax lekk wax naan mais rawatina sénégalais yi nga xamante ne sénégalaises yi sax laay wax parce que ay jigéen lañ ñuy togg souvent ñu ngi seen kër yi di togg di jaay nit ñi di ñëw di jënd donc secteur la boo xamante ni aussi bokk na ci secteur bi gën a am doole fii ci biir Tanger depuis bi ñu démarré CAN bi ba tey moo tax Sénégal 7 dafa ñëwal boppam tey wàcc fekk si leen seen biir kër yi ñuy toggee sûrement am na ñu nekk ci restaurant yi mais am na ñoo xam ne ñun seen biir kër yi di jaay di jënd di togg donc ñoom lañu seet si tey waxtaan ak ñoom ñu wax ñu ban impact la CAN bi di def est-ce que clientèle bi ñu ngi dox ak yan plat la ñuy def parce que xam naa ne sénégalais yi dañoo bëgg ceeb ñoo woon ceeb c'est une longue histoire te kii xam naa ne li muy livré ceeb la. waaw gis nga waxtaan day bari macha allah. alors mi ngi noonu. maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si. alors yow yaa ngi ci benn secteur bu ñuy wax restauration. donc mun nañu wax ne da ngeen di jaay fii ay lekk ak yooyu naka lay demee ak période CAN bi actuellement. waaw maa ngi commencé d'abord par nuyu maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay waaw ñu ne dañoo ñëw fii pour Dóor waar ci restauration bi ñu ngi sant yàlla nag bu baax demeewul comme niñ ko bëggee mais ñu ngi sant gaa yaa ngi ñëw. ndànk-ndànk surtout ñu jógee Europe États-Unis ñëw seetaan si marché yi. lan nga jàpp ni moo tax demeewul noonu. parce que ñu bëri actuellement dañuy wax ne sénégalais yi dem yëpp ñu ngi Tanger. non parce que fii bëriwul résident. ok Tanger ville bii nii bëriwul résident. ñu ci bëri ñu ñëw suñu clients yi ñu ci bëri mooy ñi nga xamante ne étranger lañu jógee wala Casa uniquement ci journée bi ñëw vite fait añ. après demaat jour de match yi. donc jour de match yi mooy tane yeneen jour. waaw jour de match yi moom macha allah parce que suñu connaissance yi jógee Casa. ñu ci bëri dañuy préféré ñëw añ ba pare dem seetaan match bi après ñëwaat jënd plat yóbbaale Casa. ok yan plat ngeen di faral di togg. les plats sénégalais. ceebu jënu jaga ceebu keccax ceeb bu weex bu am fruit de mer. le plat phare méchoui yàpp xaar. waaw yooyu yëpp yéen a ngi koy def. waaw yooyu yëpp wax dëgg neex yàlla. mais est-ce que prix yi élevé wul parce que ñenn ñi ñu ngi wax naan Tanger peut-être vie bi dafa cher. waaw c'est abordable quand même parce que ñun suñu prix mu ngi varier entre 60 et 70 dirhams. ok en plus ceebu parfumé bi la ñuy togg ñun. waaw parfumé bi rek déjà kilo bi mu ñuy dikkee 25 dirhams mooy 1500. ok ñu jaayee la plat 4000 donc c'est abordable. en plus ñun fii duñu fi résident ñun dëkkuñu fii. ok dañoo ñëw louer appartement. déployer les moyens logistiques. louer oto mu indi ñu suñu ay bagages ñun ci biir bopp ñu ñëw ndugg Sénégal mu ñëw fii. ok ak tamit yaa ma gën a xam daal. donc processus loolu mooy processus bi yëpp pour ngeen ñëw fii liggéey. waaw dañoo louer appartement bi dañu ko louer ñu fay courtage. ak yëpp. d'accord. ki fii kenn abaluñu ko dañu ko louer. donc yooyu yëpp da ngeen koy teniraale en considération. waaw dañu ko teniraale en compte. parce que dañu débloquer benn somme c'est un investissement en fait. d'accord parce que nous sommes groupe de 5 personnes. waaw dañu ko teniraale en compte. parce que dañu débloquer benn somme c'est un investissement en fait. d'accord parce que nous sommes groupe de 5 personnes. ok dañoo investir cotiser investir ñëw. pour liggéey. louer appartement bi ndugg. ba pare dañuy def dépense quotidienne chaque jour te ay togg yu baax la ñuy jaay. waaw d'accord alors Sénégal mu ngi demi-finale yaakaar naa yéen moom buy gën di gagner seen avantage la ñun ak Égypte loo leen gis. macha allah yal na yàlla def li gën. yal na yàlla jaar fi mu doon jaar ak ñun rek ñu daal di buddi ndam bi yóbbaale ko Sénégal incha allah. incha allah client yi di gën a bëri. sama paas sama naataango bi. mu daal di waxaale dafa si pàcc. tur bi rappelé mu sa tur. man Sira laa tudd. Sira Hawa Camara madame Fall. macha allah madame Fall jaajëf. merci. kon on se donne rendez-vous. incha allah le mercredi pour les demi-finales. dinañu am ceebu jënu jaga bu neex bu saf-saf à la sénégalaise macha allah daal ñu ngi leen di xaar caakri bi mi ngi fi aussi. jus de bisaab bi mi ngi fi aussi café Touba bi tamit bàyyiwuñ ko ginnaaw la xam nga dafa sedd. voilà kon ñu ngi leen di xaar. benn client donc moom tamit dafa ñëw di jënd si grand bi nuyu naa la. maa ngi ziar baax. foo jugee yow. man maa ngi tudd Mouhamadou Moustapha Ndiaye. foo jugee. maa ngi jóge ba Milan ñëw. ah ok ma déggee ni sama jigéen ñi dañoo nekk di togg.
xam leen avant Maroc nekk ak ñoom fi bu yàgg xam seen togg ni muy demee. ñoom dañuy togg en grande quantité suñu nekkee Casa. bu lu bees si ñoom quoi. ok donc ils le font avec cœur. dañ koy def mu set. donc man bi ma yëgee ne dañuy togg rek directement damay ñëw abonné. du ma client quoi man abonné laa. ah yow abonné nga doo client donc min nga kër gi. waaw min naa fi. mais tey loo commandé. bon man ñaari plat yëpp laa jël damay jël ceeb damay jël ci monsieur bi. sénégalais ceeb. waaw damay jël ñaari yëpp donc moom chaque jour moom maa ngi fi dama abonné. ah alors mais noo leen dundee kan bi fii actuellement. waaw kan bi neex na ça va neex na leen daal xam naa ne moom ñun ñëpp Sénégal dañ koy wax mooy Maroc moom ñu ngi leen sant leen gërëm quoi franchement parce que fii nii c'est référence la pour Sénégal seen développement. ñu xool ci ñoom ba pare teg ci franchement fii mënoo manqué dara quoi li nga bëgg yëpp da nga koy am. macha allah ba pare cherul la vie n'est pas cher Sénégal yi fi ñëw gis ngeen seen page yi on vit bien on est là man je veux dire sax c'est mieux que l'Europe. Je me sens tellement bien ici je veux même pas aller ñibbi fi ma ñibbi Italie quoi. alors demi-finale Sénégal Égypte. loo gis. non xam nga demi-finale boo gis match la. waaye match boo gis dafa am favori am non favori waaye favori boo gis. ak Égypte Sénégal boo gis. bête noire dafa am quoi. mu ngi mel ni Sénégal di joué yeneen équipe yi rek yoo xamante ni seen bête noire la. balaa ñu ciy génn day metti wala soo metti sax ay nul la ñuy def. waaye pour dire vraiment lii di France lii di Égypte loolu moom wax dëgg fa yàlla ñun ñooy seen bête noire yàlla bu cat dugg. amiin yàlla leen gagné. 1-0 moom minimum mënut a ñàkk waaye moom gagné moom leen koy def. incha allah jaajëf Moustapha on est beaucoup plus que confiant quoi. jaajëf ok alors ma terminé ak yéen ceeb bi bii da nga koy livré nii. voilà lii dafa am ñu commandé. léegi dañ leen di defal. dañ livré leen ko. ok ñu dem tëj ko. ok après woo livreur mu ñëw. jël si ko. voilà.